asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu yéen ñi bàyyi xel ci seen YouTube Serigne Abdoul Khadir Ba ñu ngi leen di nuyu di leen ziare bu baax a baax di leen béggee bu baax a baax ci ànd gi ak safo gi rawatina yéen ñi nga xamante ne ñuy topp ci TikTok bi ñu del siwaat ci émission yi nga xamante ne ñu ngi koy ànd ak jëmm ji sell ji di Serigne Abdoul Khadir Ba Djily ci lu jëm ci wàllum fajum cosaan ma fàttali leen ne Serigne Abdoul Khadir Ba nag jëmm la joo xamante ne mi ngi fii ci Touba di yëngu ci fajum cosaan waaye tamit di borom xam-xam boo xamante ne lépp lu jëm ci wàllum faj ak lépp lu jëm ci wàllum ñaan daf ci yëngu nekk fii ci Touba waaye dina nekk Parcelles incha allah foofu ci Dakar ndem soob na yàlla mbokk yi ma jox ko kàddu gi moom Serigne Abdoul Khadir Ba Djily mu nuyoo ba pare ñu dugg ci laaj ak tontu yi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Moustapha ñu ngi lay nuyu di la ziyaara di amaan mbégte toog ak yow ci jataay yi ñuy faral di amal di jàngat ak mbokk yi ay sujet yu wuute rawatina di jëm ci wàllu faj nga xam ne dafay yitteel nit ñi lool ndax mën nañoo wax ne ku amul wér-gu-yaram doo mën a dëgg jaamu yàlla dëgg-dëgg jaamu yàlla doo mën a liggéey it te ñu am yaakaar waxtaan yi ñuy waxtaan donte ñi ñu ëpp xam-xam ñoo ñuy déglu waaye du ñàkk dana am ay benn yoo xam ne daal ci jariñu kon ñi ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ci internet bi mboole seen rawatina nag ñi nga xam ne ñoo abonné ci TikTok bi muy chaîne plateforme bi ak ñi nga xam ne ñoo abonné ci chaîne YouTube bi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di wax nag rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli saddi lisaani nawir janaani safi amaani wazid baraayi kon Cheikh Moustapha ñu ngi lay delloo kàddu gi bismillah. jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir ñu sant la baax gërëm la baax a baax ci dalal gi ñu dalal tey sa kër doon waxtaane li jëm ci wàllum junne gis nañ li nga xamante ne moom nga ñu tontu jëmee ci laaj yi nga xamante ne laaj nañ la ko ci lépp loo xamante ne rek amoon nañ ci njortu kawe na ko lool kon mbokk yi yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg gisee ak Serigne Abdoul Khadir Ba Djily jokkoo leen ak moom ci 77 743 30 92 77 743 30 92 sant ñëpp gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. waaw Cheikh Moustapha yaa ngi laaj bu am solo mooy ñan ñooy jinne wala lan mooy alamul jinn. xam nga nag waxtaanu jinne mel na ni yitteel na nit ñi ndax doomu aadama dafa dañ kumpa ñaare lépp loo xam ne ump na ko day bëgg di ko xam ak di ko luñetu loolu mooy lan te yàlla dogal jinne defoon nañ ci sax ay waxtaan yu bari waaye mel na ni waxtaane ko nag du doy ndax yàlla dafa dogal ñun doomu aadama ñoo leen fekk si ci kaw suuf si ba noppi nag ñu gën ñoo bari lool ba noppi nag mën nañoo wax ne ci jëmmu yàlla dogal ñu ëpp ñu kàttan am leneen lu leen yàlla defal muy ñoom ñu ñuy teg bët te ñun duñ leen mën a gis ànd ak loolu lépp nag ñuy jaxasoog ñun ci suñu nekkin ak suñu dundin bay jaxasoog ñun sax ci suñuy nelaw bay am gàllankoor yoo xam ne mën nañu wax ni ñooñu koy teg ci suñu wér-gu-yaram ak suñuy wér-gu-yaramu njaboot. ànd ak loolu lépp mën nañ ko yëg waaye nag suñuy bët duñ leen gis kon mbindeef yooyu leneen waxtaane saa yu nekk
ak li leen jéem a xam am na solo ndax ginnaaw ñun ak ñoom la suñ borom boole ñu war a tàbbi àjjana wala ñu war a tàbbi sawara boole ñu santaane yàlla yi ak lim digle ak lim tere kon ñoom ñu nekk ci aalam boo xam ne aalamul xafi la mooy aalam boo xam ne doomu adama wala la ëpp ci doomu adama yi duñ leen mën a gis kon ñooñu waxtaan ak ñoom saa yu nekk am na ci solo te mën nañu wax ne la ëpp luy gàllankoor doomu adama yi ci ñoom lay bàyyi ko ba ci iblis mi nga xam ne sax mooy noonu yàlla di noonu jullit bu njëkk ci ñoom la bokk kon ñooñu di leen waxtaane ak di jéem a càmbar seen mbir lu am solo la buñ koy jàngal nag ci luxa jinne baat bi li muy tekk ci arab mooy alxafi mooy loo xam ne dafa nëbbu wala loo xam ne kenn mënu koo teg bët mooy safaanu al ins bu dee nit moom lañuy teg bët waaye bu dee jinne mooy lu nëbbu ndax booy jàng ci alxuraan am na fi suñ borom wax ne falamma qada musa al ajal wa saara bi ahlihi anasa mooy gis na te anasa boobu ci lañ tëgge baatub insaan anasa gis na min jaanibi tuuri naaran sawara alquran wax tamit feneen na wiz antum ajinnatun fi butuni ummahatikum keroog bi ngeen nekkee ay doomar mooy liir bu juddoogu nekk ci biir ndayam ngeen lu ñu suturaal nga xam ne kenn du leen teg bët ngeen ne ci seeni biiri nday kon jinne mooy loo xam ne dafa nëbbu kenn du ko gis mu dëppoo nag ni leen suñ borom bindee ndax xolub doomu aadama nga xam ne day ne ci biiram léeg-léeg arab da koy woowe aljinaan mooy loo xam ne duñ ko suturaal ay almastuur kon jinne nag buñ koy wax bindeef la moo xam ne suñ borom sàkk na ko njëkk muy sàkk doomu aadama wàcc ko ci kaw suuf si diir bu yàgga yàgg borom xam-xam yi wute nañ ci waaye daal lu mën a xew fataratan zamaniyatan tawila maanaam daal diir bu gàtt bu yàgg la yàlla rek a xam num toll kon bind gi nga xam ne suñ borom bind na ko jinne àdd na ko ci alxuraan ay yoon yu baree bari nim binde doomu aadama ak nim binde jinne ndax ñoom ñaar la togg jëf wàcc leen ci kaw suuf si ndax moo wax ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun mu wax nim binde jinne wala qad xalaqnal insana min salsalin min hama'in masnun wal janna xalaqnaahu min qablu min naari samum ci tënk mooy doomu aadama ñu ngi ko binde ci ban jinne nag ñu ngi ko binde ci sawara te ak mbindam moo jiitu bindub doomu aadama kon loolu ñëw na ci ay yu bare bari ci alxuraan kon buñ ne suñ borom bind na doomu aadama ci suuf wala ci ban tekkuwul ne suñu yaram yi dafa war a nekk suuf wala dafa war a nekk ban ndax loola mooy cosaan li kon buñ ne jinne bind nañ ko ci sawara tekkiwul ne jinne dafa war a nekk sawara waaye nag loolu mooy cosaanam ndax seenu yaram buñ duggee ci sawara dañ koy yëg ñiki ñun ñi buñ duggee ci suuf wala ban dalnu dañ koy yëg kon loolu mooy cosaan li
ndax ni ñu amee ay cër bopp ak làmmiñ ak lépp ñoomi tamit noonu lañ ko ñu amee di noyyu. al muhim daal mbindeef lañ ñoo xam ne ñoom doomu aadama bari na luñ bokkle lool. macha allah Cheikh Abdoul Khadir tontu bi am na solo mat na matale na mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a bëgg a ànd ak sëriñ Abdoul Khadir Ba Djily ci mu fajal leen seen yaram wala ba ngeen am soxla su nga xamante ne bëgg ngeen ko koo diis mën ngeen ànd ak moom ci 77 743 30 92 77 743 30 92 sëriñ Abdoul Khadir Ba nekk fii ci Touba. Nekk ci Touba ba pare di faral di teew foofu ci Dakar ci Parcelles képp koo xamante ne jokkoo ak moom ci numéro bi rek incha allah rabi di nga xam nan ngay def ba daje ak moom sëriñ Abdoul Khadir Ba Djily. sëriñ Abdoul Khadir laaj bi topp ndax xam naa ne laaj la boo xamante ne askan wi bëggoon nañ ko laaj xam naa ne seen xel dana ci àgg wala bokk dinañ la laaj mu jëm ci wàllum junne mooy sëriñ Abdoul Khadir ndax junne des na ko mbugal ci sawara mi nga xamante ne moom lañ ko bind ak tamit ndax junne dina dugg àjjana. waaw Cheikh Moustapha yaa ngi laaj boo xam ne day bari lu muy toq ci xel yi nit ñi ndax jinne dañ koy mbugal ci sawara ginnaaw moom ci sawara lañ ko binde ndax sawara dana ko lakk. waaw sawara dana ko lakk bu baax a baax te loolu ay firnde la ci benn alxuraan àdduna ci ñaarit ñi nga xam ne dañuy jëflante ak ñoom ci wàllu faj am na yoo xam ne boo koy jàng da ngay gis muy saxaar wala bokk muy yuux naan yaa ngi may lakk kon loolu firna la ci te alxuraan wax ne udxulu fi umamin qad xalat min qablikum min al jinni wal insi fi naar loolu dalil la boo xam ne day wane ne jinne day tàbbi sawara. kon niñ la ko leerale léegi rek cosaanal mbind li moom sawara la waaye teewut am na jëmm comme ne nit ñi cosaanal doomu aadama nekk ban moom itamit noonu la mel. ñi nga xam ne kàccoor yi noonu la ñuy demee sawara ñi nga xam ne ay jullit lañ jëfe santaane yàlla ñoom itamit noonu la ñuy demee àjjana ndax alxuraan ci boppam moo wax ni fiihinna mu ne foofee ca àjjana xaasiraatu tarf kinaaya la ñi nga xam ne mooy xawrul ayn mu ne lam yatmishunna insun qablahum wala jaan mësee su leen a laal nit wala sax lu jiitu doomu aadama muy jinne kon loolu dalil la ci jinne moom it day tàbbi àjjana day tàbbi sawara moom sax lañuy wax ne astiqalayni muy ñaari dijji bopp yi nga xam ne suñ borom da leen ne togg jëf. subhanallah sëñ Abdoul Khadir loolu de doy na waar loolu de moom tubaarkàlla macha allah doy na waar loolu waaw moom ngi noonu mu ñoo ko déggandoo sëñ Abdoul Khadir Ba Djily lañ fekk si tey fii ci këram fas yéene waxtaan ak moom jëmee ci li nga xamante ne moom mooy jinne ngeen dégg wax ju am solo ji nga xamante ne wax na ko ci waaye sëñ Abdoul Khadir laaj bi ci topp rek moom moo di jinne ndax danañ ko teg bët jinne ndax nit mën na koo teg bët gis ko jaxran. waaw Cheikh Moustapha ndax mënees naa gis jinne ci ni ko suñ borom binde waaw mënees na ko gis ndax gis gi moom wax dëgg yàlla am na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana leen woo ndax jàng nga ci suratul jinn daa leen waar daa leen dugal ci diina ak ñenn ci saxaaba yi ak it ci boroom xam-xam yi ba léegi sax gis jinne lu mën a nekk la xañ na nag cosaan li mooy bañ ngee gis ndax alxuraan waxul jëfandikoo wut baatub lan laa la wax te laa naafiya la gis gi gisu tere la goo xam ne du terek mutlaq su fekkoon na lan nag kooku mooy terek mutlaq
ndax alxuraan dafa wax ne innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum kon gis gi lu am la. nit nag ñaare bari na ay xuraafaat yoo xam ne wax nañ ko ci jinne ci seenu ñàngaayak ak seenu ñaawaayak ak seenu njuumaak fekk boobu loolu lépp du cosaan ci ñoom. xañ na nag boo dajeek njuuma wala nga dajeek saytaane mu bëgg laa tiital bëgg laa lor su boobaa mën naa soppaliku jëmm joo xam ne jëmm ju raglu lay doon pour bëgg laa faagaagal wal bëgg a yóbbu sam xel. waaye jinne fi ne bind lañ am bopp boo xam ne nag mooy ëpp suñ bopp yu rëy lañu am ak it ni nga xam ne suñ boroom bind de ko seeni bët woote na tuute ak ñun suñu bët ndax ñoo ñuy ëpp bët gën ñu ko guddule ak it tamit seeni nopp ñii day jege noppi fas ñii day jege noppi muus ba tey seen bakkan daanaka day xaw a nuroog bakkanu doomu aadama. bu fekkee seen karaw la ñooñu koy gën a sëqale ndax dañ ci gis ñoo xam ne seen karaw rawatina jigéen ñi day buubu ba ci suuf ba te jinne yu góor yi sax ñoom it seen karaw gu baree bari lañuy am. bu fekkee seen cër yi comme seen loxo yi wala seen tànk yi moom it day xaw a gàtt. bind bi wala wax nag ñi nga xam ne gis nañ jinne ba tàyyi xam nañ ko ñaare noonu lañ mel waaye nag ñoom ci seen bopp dañoo bari xeet ndax ñoo ëpp nit fuuf doomu aadama yi jegewuñ leen sax. ay tamit oxygène bi ñuy nooyi lañuy nooyi waaye ñun ñoo leen ko gën a soxla ñoom liñ ciy jël du bari. kon alquran ci boppam boo waxee ne innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min haysu la tarawnahum loolu suñ borom tekkiwul ne jinne kenn du mënatu ko gis kenn du ko gis waaye da lay xamal ne loolu mooy cosaan li. kon gis jinne mën nañ ko gis ci ay xaalaat yu bari. benn ñu njabar la boole laak jinne ju saytaane wala boole laak rab nga koy gis jaxaran wala nga am rab wala dugg nga koy gis jaxaran. am na ñoo xam ne seen rab dañ koy gis jaxaran wala sax mu lay feeñu ci gént loolu la ëpp ci nit ñi wala sax nga xam jat goo xam ne ci seen xam-xam la boo ko waxee ñu teew fi sa kanam wala sax jinne ci boppam rawatina jinne jullit bëgg la feeñu wan la boppam. yooyu yëpp ay xisala yu bare bare yoo xam ne nit ñaa ngi koy gisee noonu jinne. ndax bu yàggul dara rek am na sama benn xarit bu ne ma biir këram daa moos mu ndaw mu fa doon dàq ci biir këram muy wërloog moom di wërloog moom ba ci yàgg moos mi na copp taxaw nekk gone taxaw ci buntu kër gi. ma ne ko booba da ngaa waroon a wax ak moom ne ko loo fiy def waaye nag na nga xam ne moom képp nekku fi moom ak njabootam ñu ngi fi. kon ñoom bari na li ñuy soppaliku muus lool ak xaj ak xeet yu dema noonu danañ ci dikk incha allah. kon yooyu ay firnde la ak yu bare bari yoo xam ne ci li ñuy yëngu nii da ngay gis ku ñëw na la wala nga wax ak jinneem ji sax mu ne la damay gis sama jinne ji wala damay gis sama farlab yu jaxaran mu toog ak man. yooyu yëpp luy am la loo xam ne firnde la ci gis jinne wala yow ci sa jëmmi bopp sax nga jàkkaarloog moom wala sax ngay wax ak moom. kon gis jinne nekkatul mawdu boo xam ne dañ cee war a werante lu dul koo xam ne
xam-xamam màccut ci loolu, ndax bari na ci ñoo xam ne ñuy wax loo xam ne wax dëgg yàlla amuñ ci benn xibra. ndax nit ki lum dundul, lum jàngul ba noppi dund ko, jàng rek doyut, danga koy jàng ba noppi dund ko mooy tax nga mën ci am xam-xam wax ci lu wér-wér loo xam ne du deñ. waaye doo yem rek jàng ko ci téere yi nii wala nga dégg nit ñuy wax, foofu sa xam-xam dafa am fu muy yem, te boo deful ndànk da nga wedd lu bare bari loo xam ne dëgg la. jërëjëf Cheikh Abdou Khadir, jërëjëf macha allah tontu bi mat na matale na. kon mbokk yi ma fàttali ne tey dañoo seet si Serigne Abdou Khadir Ba Djily nekk fii ci Touba ci këram ci 28 waaye dana faral di nekk Dakar Parcelles. képp koo xamante ne bëgg naa jokkoo ak moom nga jokkoo ak moom ci 77 743 30 92 77 743 30 92. sëñ Abdou Khadir ñu daal dugg nag ci laaj bi nga xamante ne moom moo ci topp moom mooy ki nga xamante ne bëri na lu ñu koy dégg muy Iblis. kan mooy Iblis moom mi nga xamante ne moom la ñu faral di dégg gu bëri moom muy di Iblis, kan mooy Iblis? waaw Cheikh Moustapha, laaj nga laaj boo xam ne kan mooy Iblis. Iblis nag bari na ci ay xissa yorot, waaye li nga xam ne moo weer Iblis du mooy bàyyu jinne yi. maanaam suñ borom ba muy sàkk jinne du Iblis la njëkk a sàkk mu nekk seen maam ni mu sàkkee Adama, déedéet. Iblis ay jinne ñoo ko fi jiitu woon ay at yu baree bari, te ay jinne ñoo ko jur, kon moom du bàyyu jinne yi. waaye nag nekkoon na ko daan jaamu yàlla ba suñ borom wàccee malayka yi, fekkoon fi ay jinne ñuy yàq ci kaw suuf si ci jamono yooye. malayka yi alag leen, ñii ñu daw dem làqatu ci géej yi, ñii ñu daw dem làqatu ci xeer yi. fekk boobu Iblis ci ñi daan jaamu yàlla la bokk. yàlla yéegal ko, tàppal ko garaatu malayka ginnaaw bi biñ sàkkee suñ maam Adama. ci tënk rek mu yëg ci boppam ak fiiraange ak rëy, ak it ak gënale, maanaam daal mu gis boppam. bi suñ boroom santaane malayka yi, fekk boobu ma nga ca su jootal leen jëmb ji muy Adama, mu lànk ci na ko suñ boroom génne ci yërmandeem, dàq ko foofu, wàcce ko ci kaw suuf mu doon noonu doomu Adama bu njëkk boo xam ne ay pexem du dara lu dul alak nit ak mboolem lu bokk ci moom. Iblis moomu nag ginnaaw bi mu wàccee ci kaw suuf si dafa takk wala boog dafa ànd ak jinne ju wax ne jigéen la, dugal ci moom ay xalaatam yu bon yooyee ba sëy ak moom, ñoom ay doom ak i sët ak i sëtaat. kon Iblis jinne la, kaana minal jinni fa fasaqa an amri rabbi, loolu la Alxuraan wax. kon jinne yi ay façon yu bari lañ, ay melokaan yu bari lañ, ay xeet yu bari lañ. seeni biir am nay nguur, am nay buur, am nay xabail, am na it ay addiyaan, maanaam ay diine yu bari. ay jullita ngi ci, ay yéefara ngi ci, ay yahuda ngi ci, nasraana ngi ci, ba ci ñi nga xam ne sax buusa ñi ngi ci, ak it Iblis ak gàngooram nga xam ne moom lañ def seen yàlla. kon Iblis moomu nag li muy yàq ëpp na,
yal nañu yàlla musal ci moom nag yàlla da ko alak bi mu ko alakee nag soppi bindam muy bind bi gën a ñaaw ci jinne yi moom ak njabootam ñoo ci yor bind bu gën a ñaaw. am na ci ñoo xam ne bopp xaj lañ yor, am na ci ñoo xam ne bopp yu doy waar lañ yor, kenn mënu ko misaal ndax suñ borom da leen rekki ci yërmandeem. Iblis moomu nag ku yàlla kàttanal la lool. moom nag tabax na ay dëkk ci désert yi ak ci xeer yi, rawatina ci dun yi. français da ko wax île, ñaari île yu bare bari yu sori. Iblis a fa nekk ak am njabootam ba ci kaw ndox mi sax Iblis dëkk na fa moo ko njabootam. ba nañoo tënk ni képp bépp jinne joo xam ne gëmoo yàlla daanaka ci kilifteefu Iblis ngay dox. moom ci boppam am nay ministre, am nay gouvernement, am na ay adjoint yoo xam ne yàqam googu ñoo ko koy doxal di ko ci indil ay résultat yu doy waar. Iblis moomu nag am na juróomi doom yu ràññi ko yoo xam ne mel na ni seenu yàq ëpp na ci suuf si ak ci jaww ji ak ci jéeri ji. ku ci njëkk mooy ku ñuy wax sabar. fi mu ne Iblis moom am na doom ju tudd sabar. moo tax sabar yi ñuy def bokk na ci màndargay rab. ñaare képp koo xam ne mënoo bàyyi dem sabar doo tàggoog rab ba ci gént sax yi ngay gént di dem sabar ñaare bala ngaa noppi da ngay gis am lu lay dàq ak yooyu. kon Iblis yi boppam am na doom joo xam ne sabar la tudd, bokk na ci yuy saytu wàllu googu. am na ku ñuy wax daasim, am na ku ñuy wax laawar, am na doom ju ñuy wax maswata, am na doom ju ñuy wax zalnabuur. ñii nag ñu ci ràññiku la lool te man lool liñ leen di def loo. Iblis ay junni seytaane la yor ñoo xam ne ay njabootam lañ ak ñoo xam ne ci jinne yi lañ bokk mu formé leen ñu tudd leen al abalisa. am na ci ñoo xam ne ci tur yi gaa yi sekkar ci la ñuy bokk. bari na ci tur yoo xam ne yuy may xaalis la yoo xam ne dañ lay weddiloo yàlla ñu jox la alali àddina. yii da ngay moy ak jigéen, yii yu doy waar la yoo xam ne da ngay sacrifice benn sa baaraam wa illa bakkan. am na ci ñoo xam ne sax dañuy joxe seen bakkanu doom, dañuy joxe seen doom wala seen soxna wala seen yaay, xeet yi deme noonu nga xam ne pacte la booy signé ak Iblis ak waa këram ngir alali àddina. te loolu luñ teg bët la, xamoon nañ ñu koy def fii ci dëkk bi ci jamono yiñ daan gëstu nga xam ne bàyyiwuñ dara. daa toog ak ñoom ñu ñuy wax lu bare bari ci wàllu woowu ñu ko jaar dafali fii ci dëkk bi. kon yooyu yu mat a bàyyi xel la, ak it xam dëkk yoo xam ne soo fa demee yu mel noonu lañ lay def loo. ray loolu nit wala nga joxe sab cër wala ñu bind téere takkal ko ginaar gi waaxu ba ca digg sawara wa tàbbi ca biir te téere ba du lakk. luñ lay xamal nag mooy téere bi boo ko takkee ni ginaar gi def noonu ngay def, kenn mun laa tee dem sawara. te loolee kat bi ci gën a doy waar day am jaamu yàlla yuñ lay bàyyiloo yoo xam ne benn doo julli, wa illaa doo julli ci mbooloo, wa illaa doo dem Makka,
wa illaa doo tàbb ci abam danañ fexe daal ba bàyyi loo na loo xam ne ponk la ci diine nga xam ne yow da ngay génn ci diine te itamit loolu jëru ko ndax alal jang cay am mënoo waxa ba def ci lu baax alali iblis moom ak alali seytaane kenn mënu caa def lu baax lépp loo cay def ngistal lay doon kon yooyu alal àddina jaru ko ndax iblis yooyu yëpp da ciy laxasu ndax suñ borom moo ko kattanal ci coobareem kon nit ki lépp loo jëfandikoo wala lépp loo sikkar ci tur nanga ko xam ndax seeni pexe dafa bari te dañ ci laxasu bu baax a baax kon iblis ay doomam ak i sëtam lay am ñoo xam ne guddeeg bëccëg ñu ngi ci pexe doomu aadama ngir sànk ko rawatina ci bëgg-bëgg àddina kon loolu nañ ciy gën a bàyyi xel bu baax a baax. tubarkàlla macha allah tontu bi leer na macha allah mbokk yi yéen ñi nga xamante ne yéen may laaj numéro Serigne Abdoul Khadir Ba jël leen ko 77 la 743 30 92 Serigne Abdoul Khadir Ba jili nekk ci Touba di borom xam-xam bu mag di doomi soxna jàng alxuraan mokkal ko wax dëgg yàlla di ci liggéeyal sunu borom subhanahu wa taala ci jaam yàlla yi à 77 la 743 30 90 léegi nag 30 92 ah 743 30 92 Serigne Abdoul Khadir ngi daal dem ci laaj bi ci topp nag muy laaj bi nga xamante ne moom moo jëm nag ci ñu bëri dañ ciy bëgg a xam dara mais mënuñu ko xam ndax junne sëyib junne nan la ñuy sëyantee ñoom seen biir ak tamit ndax nit sax mën naa am ak li nga xamante ne moom mooy sëyib junne ci seen biir ak li nga xamante ne moom moo di seenub ëmb ak seenub am doom naka lay demee ñoom junne yi. waaw ndax jinne yi dañuy takkante di ëmb di am doom comme doomu aadama. waaw Cheikh Moustapha loolu nga laaj am na solo waaw xam nga xayaatul jinne muy dundug jinne yi daanaka rek moom doomu aadama ni ñuy dunde ñoo yem ñoo bokk lépp daanaka ndax ñoom seen jën bopp dañuy sopp di bañ di amuk dëppoo di takk ba ci yàgg di tasante di maye di joxe can yooyu yëpp dañ koy def di jotee comme góor ak jigéen ñi nga xam ne ñoo ci saay-saay nag ak rab yi nga xam ne ñooy gën a jaxasoo doomu aadama ñoom it noonu la ñuy soppi nit sopp xale yi sopp la gis la nga sopp la dugg la di sëy ak yow ci gént moo xam ku góor ki la moo xam ku jigéen ki la noonu ñu koy defee doomu aadama noonu lañ koy defee seeni biir kon loolu lu am la amma ati jinne nag wax nañ ne ñaari ñoom seen waxambaane mi nga xam ne day toll ci takk soxna dana jege 2 téeméeri at kon nga xam ne dundug jinne lu yàgg la am na ci ñoo xam ne sax danañ dund ay junni at am na ci ñoo xam ne duñ faatu comme ñi ma limoon sànq nga xam ne ay doomi iblis lañ noonu ñi yàlla may iblis ni suñ borom maye iblis ba keroog ñuy wale bufta bi may googu ñoom dañ ci wàll si ne iblis am na doom yoo xam ne duñ faatu ak ay sëtam am na ci jinne yoo xam ne dañuy dund ba ay junni at am na ñoo xam ne ay téeméeri at ay xeet lañ yu bari kon ñoom seen ëmb dana dem 10 weer ak juróom wuteeg ëmb doomu aadama juróom-ñeenti weer waaye ñoom bu ñuy am doom mën nañoo am juróom-ñaari doom ba am ñoo xam ne sax mën nañoo am bañ juróom-ñeenti liir kon nga gis ni ñuy yokkoo nga xam ne saa yu ne rek ñooy gën a bari doomu aadama yi loolu ci coobare yàlla la kon nga xam ne jinne buy nàmpal ab liiram boo amee doom bay nàmpal ab liiram ba laa fer sax loolu dundug doomu aadama xaj na ci juróom-benn fukki at ba juróom-benn fukki at juróom wala juróom-benn fukki wala juróom fukki at boo koy nàmpal loolu ñu gën a def àdduna ba takk fi soxna ba am fii set ba génn àdduna te seenub liir mën nañoo liirub jinne mën naa tëdd lu yàgg du yëngatu daanaka li ci ëpp nelaw rek lay def moo tax mag ñi daan tere
yenn barab yi nga fay tuur ndox mu tàng wala xeet yu deme noonu ndax amaana jinne dana fa dëkk ak njabootam nga lor ko mu fayu ko ci yow. yu mel noonu day bari lu ñuy dal nit ñi lool sax. gis benn barab rek nga daat koy taal wala nga daat fay sotti ndox mu tàng wala xeet yu deme noonu mën naa fekk liirub jinne tëdd fa nga gaañ ko ndayam ñëw fayu ko ci yow wala mu fayu ko ci sa doom. yooyu accident yooyu yu bare bare day faral di gaar nit ñi. ndax ba tey am nañuy faral di dingat sëy diggante nit ak jinne. loolu it am na am na nit ñoo xam ne dañuy takk jinne am jabari jinne joo xam ne dañuy aye ci moom ak lépp day am. loolu lu am la ca mag ñi ba léegi lu am la. am na ñu ma ci xam nga xam ne ay jabari jinne lañ yor nga xam ni bokkut ak ku yor faru jinne nga xam ne gént ba gént nga koy gis déedéet. am na ci ñoo xam ne da ngay takk jinne muy ñëw jaxaran ngay jote moom comme ni nga jote sa soxna muy togg ko yàq. loolu yi du lu am la. am na ci sax ñoo xam ne seen faru rab egg na ci ba jaxaran lay ñëw ci ñoom joteeg ñoom dem te dañ koy gis jaxaran. waaw yooyu nag day nekk jinne yoo xam ne jinne yu am kàttan lay doon. ñaara teqale ko moom lu jafe-jafe lay doon lu jafe sax kay jafe-jafe lay doon ndax dañoo bëgg lépp lu ñuy wax rek muy loo xam ne lu leer lañ ci am te firnde lañ ci am te am na ci loo xam ne boo ko yombalee nit ki ndax bëgg mu jox la alalam wala bëgg yooyu yëpp amul solo. wax ko li nga xam ne rek moo wérte moo mën a am ndax jinne yi da ci am ñoo xam ne yàlla da leen a may xam-xam ñi suñ borom may leen kàttan. am ci ñoo xam ne jëflante ak ñoom man ngaa jëflante ak ñoom jëflante bu yomb rek ñu dem comme doomu aadama ni mu mel rek ñi ñuy ëppalante xam-xam ëppalante kàttan ëppalante nangam ak nangam noonu la jinne yi mel ci seen biir. tubaarkàlla seet loolu de kawe na sëñ bi loolu day tubaarkàlla macha allah seet sëñ bi xam naa rek dañ daal dugg nag ci li nga xam ne moom mooy laaj muñ mujj bi mbokk yi ma fàttali rek ne sëñ Abdou Khadre Badjily moom lañ dalal tey ji doon waxtaan ak moom ci lu jëm ci wàllum jinne ngeen dégg lim tontu lu bëri li nga xamante ne laaj naa ko 77 743 30 92 moom mooy numéro am 77 743 30 92 léegi nag sëñ Abdou Khadre léegi damay daal dem rek laaj mujj bi lan mooy àndandoo mooy lan nga xamante ne moom bëri na ñu ko wax naan diw daa amee àndandoo mooy lan. waaw Cheikh Moustapha yaa ngi laaj loo xam ne jaxasoo na ci bopp nit ñi muy àndandoo arab di ko tudde xarin. wolof nag baatub jinne du baatub wolof loolu baatub arab la. wolof rab lay wax rab mooy jinne ci wolof wala mu ne samay àndaale wolof it dana koy wax loolu ay àndaale waaye baatub jinne moom baatub arab la. amma xarit nag ñu koy tudde àndandoo dafa am àndandoo yoo xam ne ay jinne lañ yoo xam ne ca maam ya lañ àndaloon am lu ñu warloo wante seen diggante maam ya di leen ko defal ñoom it ñu am luñ laan daan defal. loolu moo jur suñ xàmbu yeeg ak tuur yi xam ne waxtu woo demee ba bàyyi ko ñu sonal la. loolu lu njëkkoon diine lislaam la da ko maam yi daan def bariwaan ñi ci xam dañ ci daan faj rab waaye bi diine ñëwee nag aaya loola ndax day nuru topp loo xam ne toppoo ko ci diine
ak koo xam ne da la yilif te yilifalu ci ak njub moo tax yu bare bare diine lislaam bi mu ñëwee tere ko waaye teewul nag loolu ba léegi day dox ndax bari na ci ñoo xam ne looloo leen sonal topp leen ba léegi ndax mën naa wax ne jamonoy màggal gi rek dafa am sama wëlëre boo xam ne ndeysaan moom gaa yi dañ ko sonal lool ndax maamam da caa amoon ca seen xàmm yi te yëf yi moom lañ topp dañ koy feeñu di ko wax naan ku defal ñu nangam ak nangam moom nag nitu diine la waaye lu mu leen di wax mooy su ngeen mënee daal ma leen di digal li yàlla digle di leen tere li yàlla tere te ngeen añ na ceeg man di jaamu yàlla yéen nag du ngeen ma sant du ngeen ma tere nee na eggalagul sax waaji na ko tàll ko loxo bi nag na ko baax na nga xam ne ñoom seen bakkan lañ topp seen ku leen jaamu lañ bëgg nee na jamonoy màggal gi dañ ko la jël witt ba xamul nu muy def feneen nag yàlla dogal am na tur ma ko jox woo xam ne nee na ba ma ko joxee tàmbalee gut sax ñu ne ko gaa yi bëgg fabo ñu ne nañ dem balaa tàmbali tur wi ñu ne am ñu ne nañ toog rek am ñi fabu dem takk seeni bagage nga xam ne yooyu ñu doy waar la ñoo xam ne ñu naqaree jëflante ndax dañ dul bàyyi moo tax bokkul ak jinne yi nga xam ne nag ñoom dañ lay gaar gis la bëgg la rek topp la dugg la bëgg laa yàqal yooyu moom xaj na saafara ko lu jafe am na ci yoo xam ne moom it yu dëgër bopp lay doon waaye xarin bii nga xam ne moom la alquran wax ne wa qaala qariinuhu haza ma ladayya atid alqiya fi jahannama kulla kafarin anid manna'in lil xayri mu'tadin qarib allazi ja'ala ma'a allahi ilahan akhara fa alqiyahu fi al'azabi ash-shadid qaala qariinuhu rabbana ma atqaytuhu walakin kana fi dalalin ba'id qaala laa taxtasimu ladayya wa qad qaddamtu ilaykum bilwa'id maa yubaddalu alqawla ladayya wa maa ana bidallamin lil abid yawma taqulu li jahannama hal imtala'ti wa taqulu hal min mazid xarin boobu nga xam ne moom la Alxuraan wax ne keroog yawmal qiyaama mooy jàppante ak doomu aadama ay dend baat ba suñ borom mujj leen wax ne yéen ñaan ñëpp a yam tàbbi leen sawara ci gàttal xarin bii nag yàlla daf ko bindaale ak doomu aadama moom mën nañ koo tudde jinne ndax nit du ko gis ndax lépp loo xam ne nit gisu ko rek mën na ko tudde jinne ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu koy wax ci xadis ba dafa wax ne nit ku nekk am na xarin ci jinne nag tekkuwul ne comme jinne yi lay mel maanaam doo ko gis rek am na lu la yàlla booleel loo xam ne doo ko gis mu ne nag ñu ne ko ba ci yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne leen waaw ba ci man ndax man sax suñ borom dimbali na ma sama xarin tuub na jullit la duma xiirtal ci lu dul lu baax kon àndandoo boobu àndandoo la boo xam ne yàlla koy sàkkal doomu aadama bi mu gënee àddina ba keroog muy faatu du tàqalikoog moom àndandoo boobu nag mën na lay xiirtal ci safaan di nekk ci sam xel di ko jax-jaxi mën na lay xiirtal ci lu bon waaye nag yow jëmmi doomu aadama ji yow yaay ëpp jeexital ci moom soo baaxee ne ci lu baax sax ca day mujj wëlbati ko moom it nga jeexital ci moom baax googu ne ci moom day jama dem ba
di la dimbali ci lu bare bari wala mu lay wan ñu lay fexeel lu bare bari wala sax mu lay wan sarax boo war a génne wala sax nga bëgg dara mu wan la ko ci ay nelaw wala mu xirtal la ci sa xol wala nga fàtte dara mu fàttali la ko wala nga fàtte julli mu fàttali la ko yu bare bari ci yu baax mën na la koy defal ndax moom itamit ku suñ borom kàttanal la moo tax yonent bi wax ne suñ borom dimbali na ma ba man sama xarit nekk jullit kon looy gën a farlu ci baax rek bu yàggee yow da ngay jeexital ci moom ba mujj baax nekk ab jullit ba tey loo gën a xiirtalu ci mooy yàlla moom it mën naa dem a dem ba mooy yàlla googi moom rek lay bëgg kon loolu àndandoo la boo xam ne suñ borom moo ko bind ak doomu aadama ànd na ko boole leen du ngeen tàqalikoo ba keram ngay faatu àndandoo boobu nag bari na nit ñi ñu koy gis am na ci benn nit ñi ñu ñuy tudde borom bopp nga xam ne loo leen def rek ñu gis ko wala loo leen bëgg a def rek ñu xam ko loolu wolof da koy tudde borom bopp fekk boobu sa àndandoo ci boppam moo lay dimbali ci wàllu googu mooy borom bopp bokkut ak nag ku am wilaya moom beneen mboot la xañ na ci émission yi ñu ñëw danañ ci dikk incha allah kon loolu mooy àndandoo ci ak wàll bokkut ak àndandoo yi nga xam ne ay rab la yoo xam ne ci say cosaani maam lañ wala ay rab la yoo dajeel di jëflanteeg moom wala ay rab la yoo xam ne dañ laa boole ak ñoom loolu bokkul ak xarit bi kon Cheikh Moussa ñu ngi lay delloo kàddu gi mel na ni ñu ngi ci jeexital émission bi tubaarkàlla macha allah akasa sëñ bi akasa sëñ Abdou Khadir macha allah laaj bi mat na matériel na tontu bi tamit wax dëgg yàlla moom kawe na suñu jortu xanaa rek sëñ Abdou Khadir ma fàttali numéro bi géen ñi nga xamante ni yéen a bëgg a gisanteeg moom mi ngi fii ci Touba boo dikkee ba ci fi ñuy wax bitiku américain ci 28 boo dikkee laajte ko foofu rek di nga ko gis wala nga jokkoo moom ci 77 743 30 92 77 743 30 92 sëñ Abdou Khadir xanaa ma bàyyi la rek ginnaaw ba laaj fare na nga daal di tontu nga daal di tàggatoo lan mooy kàddu yi nga xamante ne moom ngay tàggatoo ñu yëkkati jotaay bi. waa Cheikh Moussa ñi xanaa tàggatoo rek xëy na waxtaan wi dinañ ko wëyal incha allah ay bis bii di ñëw ci leeral njabar ak ni ci saytaane wala ak ni ci jinne dugge ak man-man biñ ci man ak ni muy dugge doomu aadama ak jeexital gi muy def ci moom ak tamit li ñuy tudde jinne ci boppam dugg doomu aadama bay wax ci làmmiñam ak it di ko xirtal ci yu baree bari ba di ko daanuloo ay jël loolu danañ ci dëkk ak tamit loolu ñu tudde seytaane borom bët yi wala di ko tudde del miim wala ci dëmm ñu ko yu bari xamee nu mën a nekke ak tamit jat ndax ci xam-xamu jinne la bokk ak tamit ay man-manam ak ay jeexitam ak ay njariñam yooyu incha allah bi ñu suñu borom bàyyi ak jàmm ci ay bis bii di ñëw ci yooyu la ñuy eggalee waxtaan wi di delluwaat di sant mbokk yi ñuy doon déglu di feddali suñu kóllëre lépp loo xam ne nag njuumte la ci ñu xam ne gàttub alluwe la waaye du suñu coobare li ci jub ñu sante ko yàlla te xam ne ndimbalal suñu borom la di wax awaaxiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu
jërëjëf Cheikh Abdoul Khadir ñu sant la baax gërëm la baax a baax ci dalal gi ñu dalal tey sa kër doon waxtaane li jëm ci wàllum junne gis nañ ñi nga xamante ne moom nga ñuy tontu jëmee ci laaj yi nga xamante ne laaj nañ la ko ci lépp loo xamante ne rek amoon nañ ci njortu kawe na ko lool kon mbokk yi yéen ñi nga xamante ni yéen a bëgg gisee ak Serigne Abdoul Khadir Ba Djily jokkoo leen ak moom ci 77 743 30 92 77 743 30 92 sant ñëpp gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu